حياة ربي بالشهر رمضان شهر الأمان والمنى. di leen ndokkeel ci weeru koor gi muy weer wi nga xamante ni moom la suñu borom taamu sant ñu ñun jullit ñi ñu woor ko muy jaamu yàlla bu mag mu am nag ay xew-xew yu màgg yoo xamante ni dafa xew ci biir weeru koor nag moom moo nekk juróom-ñeenteelu weer ci weeru jullit ñi. leeru Tuuba xew-xew yooyu nag dañ ciy tànn juróom-benn yoo xamante ni mi ngi xew ci dundu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. bi ci njëkk nag mooy yónni gi ko suñ borom yónni ci at mu njëkk mi nga xamante ne rek ci la ko yónni mu nekk foofu ci makkatal mukarrama nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am ñeent fukki at nga xam ne moo jiitu gàddaay gi lu toll ci fukki at ak ñett mi ngi xewoon ci weeru koor ci doj woowu ñuy wax xaaru xira Seydina Jibril dikkal ko foofu daal di ko wax ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq nga xam ni ci weeru koor ci la alquranul karim it wàcc ci guddi googu ñuy wax laylatul qadri suñu borom wàcceendoo ko lépp ci foofu ñuy wax baytul izza gannaaw bi nag mu di ko wàcce ndànk-ndànk ci li nga xamante ne moom mooy aajo bi nga xamante ne jullit ñi am nañ ko muy ñaar bi nga xamante ne nag moom moo ko ñetteel mooy laylatul qadri ci biir weeru koor ci la nekk muy guddi gu mag boo xamante ne suñu borom moo waxal boppam ne xayrum min alfi shahr nee na moo gën junniy weer yoo xamante ne da nga koo jaamu yàlla suñu borom nangul la ko nga xamante ni fam bàyyi ko yëpp dafay gudd ndax yonent bi dafa amoon ku ma xemme moon ñu koy wax ki nga xamante ne mooy Sham'unul Ghazi daal di xare ci yoonu yàlla lu toll ci juróom-ñett fukki at yool bi bari lool saxaaba yi mel ne ku ko ñee suñu borom defal ñu loolu waaye bokk na ci nga xam ni moo ko ñeenteel mooy ghazwatu badrinil kubra mooy xare badar nga xamante ne mi ngi xewoon ci weeru koor ci atum ñaareel bi ci gàddaay gi ci bisu àjjuma ci fukki fan ak juróom-ñaar nga xamante ni ci la lislaam nag taxawee daal di jëm na kanam ba fii ma waxee yéen nga xam ne jamono boobu ci biir xare bi jullit ñi ngi toll woon ci téeméer ak fukk ak ñett 313 yéefar yi doon junni bu manqué tuuti waaye jullit ñi rey ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk moo tax nag xare yooyu bokk na ci alxuraan tudd muy ghazwatu badrin ak li nga xamante ni mooy ghazwatu xunayn ak ghazwatu lahzab mu doon nag xare bu màgg boo xamante ne ña ko teewoon ñëpp suñ borom dafa leen mbaa yàlla moo nga sëñ Tuubaa wax ci yëkkati gi ñu yëkkati lislaam ne rafaa ahlu badrinil islaama wa zaxzaqa al fujjaara wa zalama nga xam ne kon boobu moo nekk ñi li nga xamante ni mooy juróomi xew-xew yi ci am bi ko juróom benneel nag maanaam moo nekk ñeenteelu kon xew-xew yi ci am bi ko juróomeel mooy tashri'ul adhan mooy ci weeru koor gi ci la suñ borom yoonal nag ñuy nodd yonent bi gàddaay at mu njëkk ma ci la ko suñu borom yoonal nga xam ni dafa jékki-jékki waxoon ni nañu def bokk muy mbiib yooyu juif yi doon def gannaaw mu sib ko mu ne nañ def cloche yu chrétiens yi def gannaaw bi mu sib ko ku ñëw Abdullah ibn Zayd gént nag ku sol yére yu vert daal di yore cloche di ko yëngal mu ne ko dama bëgg jënd cloche bi mu ne ko loo koy doyee mu ne ko ñu ci woote julli mu ne ko ndax du ma la wax lu ko gën daal di nodd fajar teel mu dem wax ko yonent bi ne ko nodd gi nga nodd bu dëgg la Seydina Omar maanaam yonent bi daal di wax Bilaal ne ko baatam moo gën a jot sa baat yow Abdullah ibn Zayd na nodd bi ko Seydina Omar déggee nag ñëw ne yonent bi lii dama koo gént dégg mu ne ko Abdullah ibn Zayd jiitu na li ci waaye bokk na ci nag bi ci mujj nag ci dundu yonent bi moo di li nga xamante ne mooy fatxu Makka xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu si waat Makka ubbi ko daal di taxawal foofu li nga xamante ne nag mooy lislaam daaneel xërëm yi nekkoon ci biir jumaay maanaam Kaaba gi yëpp kon juróom benn yooyu moo ci xew ci jamono yonent bi indiwaat juróom nag yoo xamante ni mi ngi xew nag ci Serigne Touba radiyallahu anhu nga xam ne ci weeru koor ci la Serigne Touba taxawal yoonu murit ci bëccëgu laylatul xadri ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ak moom ndax dafa laylatul xadri ba ci ëllëg sa mu taxawal yoonu murit ci diggalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi and rabbi asxaabaka bil himmati wala tarabbihim bi darsi faqat na nga yar sa njaboot ci yitte te bañ leen a yar ci njàngum kese bi nga xamante ne moo ko ñaareel Serigne Touba ci la am al wirdul maxuud min allahi wa sati rasul werdu murit bi ci la ko am fee nga xamante ni mooy ci gànnaar muy ñaar bi nga xamante ne moo ko ñetteel mooy ismullahi al azam ci la ko am muy tur yàlla boo xamante ni boo ko amee da ngay def di dindi waaye bokk na ci tam kun fayakun ci la ko am nga xam ni moo ko ñeenteel moo mi ngi ko am ci biir weeru koor
ñaar yooyu moom la wax ni faja ani bi ramadan al a'zami bikun wa bismihi al azim al a'zam mais suñ borom ci boppam moo ma bett ci weeru koor daal di may jox li nga xamante ni mooy ismullah al a'zam jox ma ci tam li nga xamante ni mooy kun fayakun bu dee werd bi nag da wax ni man laka ni maliku wal maliku wal maliku alladi lahu tamliku ajran kabiran wa thawaban wa jaza wal wa'du li fi ramadana najaza ajru allazi ma indahu la yanfadu wa sabli wa ma qaraahu nafaru ci wa kaana haqqan waaye bi nga xamante ne moo ko juróomeel mooy ci la am nag wàlli bu mag di nit yàlla ku mag di borom xam-xam di bindkat di Sëriñ Suhaybu Mbàkke nga xam mi gën a sewoon àdduna ci weeru koor ci juróomi fan yi ci àjjuma waaye tamit ci àjjuma ci la delluwaat suñu borom ci biir weeru koor ci fukki fan ak juróom-ñeent ndax kumte koor boobu mi ngi nekkoon bisu altine kon nga xam ni kon weeru koor yi ci nekk ci ay ngëneel bari na lool muy weeru jaamu yàlla boo xamante ne te dafa wax ni man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi képp koo xamante ne weeru koor dikk na suñu borom defal la tawfeex nga woor ko ngir gëm yàlla rek ak sàkkutu yàlla suñu borom dana la jéggal sa bàkkaar yëpp kon yàlla na suñu borom nangul koor gi jéggal na suñu bàkkaar yëpp fekk loo ñu koy at yu bari bari taat mu dikk daxawee su mu dekkoon seen bokkum taalibe jiine Abdul Xaadir Samb jëwriñu daara Masaalikul Jinaan daara ilm wa tarbiya wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان